évidemment j'ai café tendo ko jendi so léegi café laa bëgg mais est-ce que boy boobu am na café wala amoo mais amoo xaar madame seetal waay parce que latte ci ba ngay dogu ci la lay duggee te mel yàlla ko yónnee dina fees sa xol bi ëlëmal sa bopp bi asalaamaaleykum dootu amati principe ba fu wéy nga leen borom café quoi nagamu nice tuuti rek sant yàlla wala waa léegi café laa bëgg ma hel kas xam nga yow sama café bu neexee laa bëgg de am na café bu ne waaw parce que saa yi dama sonn quoi trop aar rek oh oui sama ndey nee na bari kenn waaw grand café Touba nee na trop léegi sama gars damay dem parce que dama am liggéey foofu waaw si kadra yàlla indi marché bu baax a baax merci jërëjëf ana madame bu tuj ma xool Allah lo jaay café ya gars yi xar laa bëgg a jënd kana gisu fii du marché de bunte la waaw xaaral ma dem gars yi day jaay machine waaw machine laa bëgg a jënd jaay ma ko boy bi fasol quoi du noonu de maa bëgg a jënd moo daan laa ci fii café lay jaay kese sama ko xaaral ma dem léegi fii du ma jaay dara café lay jaay gaay ok en problème xaaral ma dem xam nga gars yi dama bëgg a jënd saako ceeb jaay ma ko boy ragal ma ko de bu ma sonal yaa may dégg dama ne sama ñëw laa la wax waaye damay dem bi xaaral rek léegi damay laajte rek waaw léegi na ngay jaay man jaara may bale ci sama jabar yow nag ngaa def quoi du noonu de yow tamit mais yow sande léegi kat la kon dina la tel fokk dul foogee fokk dul xalaate ci ba ngay dogu ci la lay ama jaay café nga wala ma jaay xar ajar la fande quoi dafa son quoi yaa may son yàlla li café bari ki boy nges boy bi dafa son wala ma jaay xar no lo jaay café yaay ma oto te alcuma la xam naa dox moo ci ci kër gi dafa yar sa ndey bi fii café moo nekk fii booy